nekk di sangu dégg rek. Sonko Diomaye. xoolal oto bi këpp Diomaye wàcc di xool soog bi. c'est la première fois c'est la première fois. c'est la première fois soog bee am la président. Diomaye ngi nii di xool soog bi. xale góor yëpp dugg ci biir. TikTok xaar leen ma. may sa ñaar dugal yi TikTok. ma ñëw dugal.